waaw mbokk yi maa ngi leen sant di leen gërëm mi slamni on mi juurima on tey maa ngi ñëwaat si benn enregistrement wolof par rapport à certaines questions ñuy xew Sénégal maa ngi tey wax sur la réécriture de l'histoire du Sénégal man ni laa ko gisee entre nos chefs spirituels diggante suñu chef spirituel mooy Cheikh Omar Cheikh Amadou Bamba Cheikh Ibrahima Niass Cheikh Ahmed Tidiane Sy et Baye Limamou Laye donc on va essayer de voir que la plupart tey nii si religion bi dañ ko jëlee comme politique du ma bu may waxee politique waxuma parti politique wala tendance politique man maa ngi waxee dans le sens de Marcel Mauss di wax ni l'organisation politique dafa précéder sax même organisation sociale balaa nit ñi sax ñu toog di wax benn société même dans une société ay animaux hein il va voir toujours que il y aura toujours des leaders qui vont émerger ak utiliser yenn technique pour diriger mais bu ñu xoolee affaire yi y a pas quelque chose qui sépare ces personnes parce que ñoom ñëpp par exemple origine de base Sénégal tarixa bi mooy xaadiriya ñoom ñëpp origine de base Sénégal foofu la commencé Fouta s'il y avait pas El Hadj Omar je pense que Tijaniya du fa am tey doole Fouta tey day nekk Tijaniya li ma bëgg wax El Hadj Omar Foutiyou Tall moom dafa ñëw si temps am son temps c'était pendant par exemple l'oppression coloniale c'était pendant la colonisation donc colonisation on sait que en Afrique dafa commencé année 1830 fa la commencé donc moom dañu ko jox épée pour effectivement combattre les ennemis il y a un événement que je veux souligner parce que El Hadj Omar Foutiyou Tall bu mu jógee vers l'est mu jaaree Bawol et cetera il a tout fait pour tenir à dire à Mame Diarra Bousso la venue de Cheikh Ahmadou Bamba comme étant une lumière qui va rayonner. Alors, on va se poser la question, on peut aussi se dire que peut-être qu'il voulait demander la permission à Madame Mame Diarra Bousso, qui était une femme sainte, s'il avait la permission de se réincarner envers lui. En autre cas, j'ose même avancer qu'il ne serait pas la réincarnation de lui-même. Et deuxième élément, on va voir même que Mame Niass Baye Niass moom sax dafa amoon doom daf ko tuddee Cheikh Omar Foutiyou Niass ñu xam ni l'amour qu'il portait à ce grand chef et puis aussi l'amour que ce grand chef portait à lui. On sait que aussi l'université de Pire chez les Sy c'est des familles qui sont en fait tout à fait liées. L'université de Pire a formé la plupart des grands savants. Mame Mor Anta Sali même maanaam Mame Seydou qui était maanaam papa yu El Hadj Omar ñoom ñëpp jàng nañu à l'université de Pire bu ñu gisee yooyu les relations aussi ñu amoon avec les cadres les Layènes ñoom ñoo war a toppatoo géej bi ñoom El Hadj Omar mu toppatoo est ouest Cheikh Amadou Bamba mu toppatoo le centre du Sénégal boo xamee yooyu ku nekk daf amoon une position géographique liggéey bu mu war a def pour Sénégal mun a unir mais léegi ce qui est regrettable c'est de voir que quand on réécrit l'histoire du Sénégal on n'essaie pas de prendre ses positions et peut-être que économie dafa dugaat si yooyu gars yi ils veulent plutôt ñu basé wu si biir séparation mais goo xoolee si biir ak li ma wax Cheikh maanaam Omar Foutiyou Tall ku prévoir maanaam la venue de Cheikh Ahmadou Bamba comme étant une lumière qui va rayonner en ce moment on savait que le Bawol était encore animiste donc moom dafa xam ni que c'était le travail de Cheikh Ahmadou Bamba de faire le travail dans le Bawol donc bu ñu gisee yooyu ñu xam ni encore c'est des familles qui sont même reliées entre elles familles yooyu dañoo am ay liens de parenté ça tient à deux autres choses aussi hein. On sait que situation Sénégal nu mu meloon pendant cette période c'est pas la même situation donc la plupart étaient animistes donc eux ils se mariaient entre eux n'est-ce pas vraiment ay côté Baoleux ils se mariaient entre eux et deuxième des choses aussi ça tient à un truc politique c'était des familles nobles ou bourgeoises qui se distinguaient aussi par leur rang et statut social donc en général ils faisaient tout pour def mariage seen diggante dama yàlla baal terme bi et ça s'est passé aussi dans les grands royaumes dans les comment dire encore dans les grands royaumes on sait que ça soit en Europe un peu partout les grandes dynasties les grandes familles se mariaient entre eux par rapport aussi à leurs attentes donc tey nii Sénégal boo gisee ñenn ñi di wax ni telle langue duñu ko lakk sama télé wala problème diggante Mouride Sénégal Khadria gars yi di sa bëgg a basé wu c'est qu'ils n'ont rien compris dama leen jàng les xasaïd de Serigne Touba dama leen jàng les alrima de Cheikh Omar Foutiyou Tall dama leen jàng les bind de Baye Niass et de Cheikh Mouk et de Ka maanaam et dem
ngeen xam ni que effectivement dama leen jàng aussi les écrits des sages de Tivaouane des xaadar dañuy xam ni que finalement Sénégal benn la et que au fur et à mesure plus qu'on avance dans l'histoire gars yi il se base sur la séparation. Alors dama bëggoon wax ni que tout le monde dañoo war a nekk ay citoyens sénégalais nga xam ni ñëpp benn lañu. La plupart de ces chefs religieux c'est des cousins, ils ont des liens de parenté. ñu xam ni loolu la ñu war a soutenir pour construire un État et un Sénégal fort. Et comparer aussi en histoire ñu xam ni que histoire bu muy amee il y avait aussi les espaces, distinguer tout à fait les espaces. Xam nga l'espace vers Hôtel Kaolack yooyu foofu après Maba Diakhou Ba dañ ko confier ñoom Baye Niass ñu andi yooyu si biir diine bi. Au centre Kayoor Kajoor et cetera foofu encore Cheikh Ahmadou Bamba dañoo wax ni après la pacification du Sénégal après la colonisation moom moo war a toppatoo domaine boobu. Alors que est bi ak nord bi Cheikh Omar Foutiyou mu ngi woon foofu. Il faut comparer aussi ñaari affaire parce que ñaari affaire ñu war a comparer maanaam Ahmadou Bamba bu mu ñëwee le Kajoor et le Baol étaient largement animistes depuis Mame Mor Anta Sali. moo tax au Fouta Cheikh Omar Foutiyou Tall il savait qu'il y avait pas grand boulot à faire parce que déjà le Fouta une partie était islamisée. C'est pourquoi moom mu décalé wu dem vers l'est du Sénégal pour pouvoir régler cette situation et donner plus tard une cohésion nationale. Donc li ma bëgg wax ni aussi que comprendre que dans les révoltes quand bu ñuy xoolee yooyu il faut aussi voir les révoltes qui sont faites et comprendre aussi même les autres qui ne sont pas forcément d'obédience religieuse. Ñu xam ni aussi qu'il y a plupart des gens ont fait du boulot génial pour les révoltes. Maa ngi xalaat cette dame Aline Sitoé Diatta, une personne aussi à bien considérer ak ñu bëri Mamadou Lamine Dramé aussi qui ont fait plein de choses comme jël ñëpp ces dirigeants pour ñu dugg leen ci histoire nationale Sénégal. Pour la révision de cette histoire on doit utiliser des techniques d'écriture dañoo war a utiliser ay techniques d'écriture comparées sur les histoires de mémoire comme ñu basé aussi sources yi lu ñu bind ñu dem xool yooyu plutôt que ñu def ay affaires du citoyen dans la rue. Bocar Ba YouTube, je vous remercie beaucoup et à très bientôt pour la réécriture de l'histoire nationale en se basant sur la grammaire de l'histoire avec des critiques et des sources bien fondées. Foofu rek la ñuy mën a am un Sénégal prospère et un Sénégal fort. Abonnez-vous sur Bocar Ba Tigre TV. Mi salmini on mi juurima on jaarama. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.